ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لا أخشى إلا عدله ولا أعتمد إلا قوله ولا أتمسك إلا بحبله بك أستجير يا ذا العفو والرضوان. صلواته وسلامه على أشرف العالمين سيد البرايا، فلا شك أن المصطفى سيد البرايا وأفضل من قد كان يمثي على الثرى، وإنه خير الخلق طرا بلا مراء. حلفت يمينا أنه سيد الورى وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام في تلفزيون سنو لابل تي في، نحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة من عند الله طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ni ci gox yi fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew, noo ngi dellusiwaat di leen jox loxo xol bi ginnaaw bi nu santate sunu borom ci xéewale waat wi ma xéewale mën ak yéen ñu fekke waat suba si. julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira, ziyaar leen, ndokkeel leen, balu leen xaq, bal leen ko, sàkku ci yéen ay ñaan sunu borom mi am jàmm, am yërmande, am barke, yal na yàlla bokk nu ko defal àdduna ak laaxira bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. jiital ci nuyoo beeg ziyaar yi kilifa diine yi nga xam ni ñoom la yàlla teg ci sunu kanam ñu nekk fi di dundal diine, yal na yàlla gën leen a dëgëral te sàmm leen, aar leen, waaye jag leen nuyoo wéjur yi nga xam ñoo ñu bokk njaboote yëpp. ziyaara soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, bàyyi wunu kenn. ñaanal bu baax sunu kilifa yi, rawatina Laaji Idrissa Diop ak mbooleem njabootu rahmatullah alayhi tafsir Oustaz Oumar Diop ga. ziyaar leen, ñaanal borom xam-xam yi, yàlla may leen ñuy wéralante te bañ di werante. jag leen nuyoo ak ziyaar ak i ñaan mu jëm ci sunu directeur Haj Makhtar Sylla, ndokkeel ko bu baax, ñaanal ko sunu borom, yal na yàlla taxawu ko biir ak biti, yàlla mottali mission bi, liggéey bi yàlla gën ko naatal, ak personnel bi nga xam ni ñoo ngi koy jàppale ci liggéey ba fa mu bëgg a yóbbu mbir mi, yàlla defal ko tawfiix mu dem fa. del si waat nañu ci jirsatu nabi di jataayu sayduna Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam. sama jigéen soxna Zeynabu Sarr, ma ziyaar ko, ndokkeel ko, borom këram Maodo Malick Faye, noonu laa leen di ndokkeele, ñoom noonu la ñuy toppee ñoom waxtaan yi tabarfakalla, ak soppe yi nga xam ni su ma dee lim rek duma matal, waaye ñoom ñëpp maa ngi leen di delloo ziyaar comme niñ ma koy yónnee. maa ngi jot message yi, waaye di ñaan sunu borom yal na yàlla bokkunu boole cofeel gi lépp di yónnent Yàlla Muhammad, dara bañ cee rax ci bakkan, dara bañ cee rax ci lu jëm ci wàllu seytaane mbaa àdduna, lépp yàlla na doon yàlla képp ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. muminun xasanul xuluqi ala nnaasi. mbokk yi, Iblis a ngi janoog rasulullahi, fukkeelu noonam ak ñaar la ko war a wax tey. nabi ne ko Iblis, wax nga ma fukki noon ak benn, yaa ngi daaneel ak man démb ci benn bi, mooy jullit bu bari saraxe. waaw léegi sa fukkeelu noon ak ñaar, sa fukk ak juróom nga ma wax, fukkeel ak ñaar bi kan la? Iblis ne ko sama fukkeelu noon ak ñaar nga xam ni aljana la jëm, nangu la dugg ci sama biis bii jëm safara, ba tax def naa ko noonu, attaqué naa ko, fu ma ko fekk dal ci kawam. mu ne ko kan la? mu ne ko muminun xasanul xuluqi ala nnaasi, jullit boo xam ni dafa rafet jikko lool ci nit ñi. jullit bu ne ci biir nit ñi moodu ba pare rafet jikko. waaw rafet jikko. waaw moo tax waxuma kuñ koy woowe de, dama ne ku koy jëfe laa wax.
moo di waxu ñu lay woowee rafet jikko de non non dama ne kuy jëfe loolu laa wax mu'minun xasanul xuluqi ala naasi mooy jullit boo xam ni ku mu jaxasool ngeen jëflante nga xam ni diw ku rafet jikko la jikko mooy nit ci rafet jikko ngay amee jaam ñi xam naa nag tey doy na war parce que Moussa nañu déglu yàlla bi muy tagg yonent bi ci jikko yi lam ko wax est-ce que xaalis am na ci nañu déglu ale fa bima rahmatin min allahi linta lahu walaw kunta faddan alida alqalbi lan faddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawiruhum fil amri nañu déglu bu baax Moussa déglu leen bu baax moo du ni yàlla waxee ak Seyduna Muhammad bi mu koy tagg ci mbaax ndax am na bu mu koy ndax waxaale na ko da nga mën a joxe xaalis moo tax gis nga mbokk yi bëgg naa ñu def ndànk de est-ce que mbaax mooy joxe xaalis est-ce que loolu mooy baax xam nga lu tax ñuy am tout le temps déception ci nit ñi parce que Moussa ñun ku ñuy waxal mbaax rek da ngay joxe xaalis boo joxe xaalis ñu waxal la mbaax moo tax suba boo defee mbon dañ ñëpp dañuy jaaxle léegi nag looloo andi ku wax fii mbaax su mu wax bon soo xam ne li ngeen séeni du dara lool rek la parce que ñun duñ la seedeel jikko ju rafet ñun xaalis lañ lay seedelee mbaax waaw koo seedelee xaalis mbaax su la joxatul xaalis mën ngaa gis mbonam parce que mën nam ko bonoon la mais yow da nga daan nëbbu mbonam ndax xaalis mu lay jox moo tax bu la joxatul xaalis rek nga feeñal mbon bi kon est-ce que foofu la ñuy seedee mbaax yàlla def ne Muhammad da nga am yërmande da nga koo am xam nga nag yërmande du xaalis moo nit mën na am yërmande te du am xaalis mais ñun Sénégal ko amul xaalis amoo yërmande mais du noonu nit mën na am yërmande te du am xaalis parce que mais Moodu mais xale bi nga dajeel ngay wut taxi mu taxaw loola dama wëral la taxi andil la ko kooku amul yërmande te damay laaj ndax kooku amul yërmande mën na ma amul xaalis mu joxe mais def na geste boo xam ne geste su yërmande la gis na la ngay mag naaj bi tàng na yaa ngi wër taxi mu taxaw loola ne la xaar ma nga taxaw mu daw wëri taxi andi ko mën na am sax mënu ko fay mais li mu def loo jàpp deful dara non def na geste su yërmande moo tax faaw damay bañ ñu defee ni yërmande xaalis la fa bima rahmatin min allahi ki ko yàlla wax dencul dërëm yonent bi la yàlla waxal ne ko da nga am yërmande te Moustapha dencul 1 franc amul xaalis masul dajale ñaari dépense ci këram waaw ku masul am xaalis te yàlla ne yaa ëpp yërmande ci àdduna lan mooy yërmandeem mooy lenn lu ne lam ca war a participer ci xel dana ko participer ku mu war a jubbanti dana la jubbanti fexe na ba wàcc tolloog nit ñi fexe na ba dara jaam du ko wane fexe na ba du jànni nit fexe na ba du nangam mais ñun fii bu leen di dee jànni tam xaalis sax dañ naan ku baax la fii Sénégal man chot man amal xaalis rek ba amee xaalis bu nit ñëwee nga leen di jànni sax ku baax nga mbokk yu kuy jànni waate fu mu baaxee bu leen jaawale kuy maye xaalis ak ku baax buñ ko jaawalee moo tax nañuy diglu alquran diglu waxi sayyiduna Muhammad yi yàlla ne ko ci nga baaxee sa yërmande gi nga am moo la may nga baax ndax boo nekkoon ku dëgër xol si nga nit su dëgëree xol rek ak lu mu bari wërsëg maanaam Moodu yëg leen ni kooku du ko baax ci misaal koo xam ne tey bu jëloon nit jëm ak moom ci kaso ba ngir ñoom ñaar ñoo am problème mu xam ne moo ko ëpp doole war ko denculu Moussa bu ñëpp doon ñaan du maye parce que ku dëgër xol la waaye kii nan la baaxee te bu ñu jógee naan ku baax la non mais nit bu fekkee ku baax nga bu la àdduna ñaanee da ngay maye buñ la waxee bàyyil da ngay bàyyi gis nga nit
mbaax yombul moo tax Iblis ne man jullit bi baax ci nit ñi man noonu laa ko def mooy ku rafet jikko ci nit ñi man ma def ko noonu yàlla ne na bi soo rafetul woon jikko lan faddu min xawlika gaa yi duñ la wër gaa yi foo gis ñuy daw jikko ji rafet moo leen fay téye moo nag maa ngi leen di wax alal téewul kenn fenn gis nga alal ko foog ni moom ngay téewee nit ñi bis boo ko ñàkkee xam ne téewoo nit ñi bu ko ñàkk de fexeel ba bu ko ñàkk moo tax sayyiduna Muhammad wax na ci xadis ne innakum lan tasau nnaasa bi amwalikum nit ñi mënoo leen a doone seen sang mënoo leen a doon sangu nit ñi ci alal ku bëgg a gérer nit ñi alal Moussa Modou maa ngi lay wax ku bëgg a gérer nit ñi alal da ngay sonn di nga xëy doo am mbaa nga ñàkk mbaa kenn wax la ci soxla boo dul mën a faj te bu boobaa day nekk sa noonu kon nit ñi kenn du leen téewee alal kenn du doone seen sang ci alal yonent bi ne walakin yasauhum minkum bastul wajhi wa xusnul xuluqi nit ñi pour nga doon sang ci ñoom da ngay fexe ba belli kanam doon borom jikko ci rafet mbokk yi xool leen li ma wax dama ne ku ngeen see mu téewee nit ñi alal ndax alalam moo tax nit ñi topp ko xool leen ko bu ñàkkee buy ñàkk nit ñiy dem moo di li may wax xam nañ ko bari na kër guñ daan rang di fa jaabante tey kenn jaabanteetu fa bari na koo xam téléphone am da daan sone guddeeg bëccëg tey téléphone am soneetul li may wax xam ngeen ko bari na koo xam bu daan ñëw ci jataay dañ koy xaar tey kenn xaaratu ko parce que amatul ñun noonu la ñuy dundee waaye mbokk yi koo xam ni jikkoom moo tedd ba tax ñi mu am ñëpp jikko la leen iree ñu ñëw ci moom sama papa daan wax doom koo tënki ci kër gi doole bis bu amee doole dem koo tënki ci kër gi alal sax su amee alal dem waaye koo tënki ci kër gi jikko su amee jikko toog mbokk yi nit ñi jikko la ñuy jëflanteeg ñoom mais du alal mais maa leen ëpp alal faaw ma tegale tànk jaay nit ñi alal kaay ma wax la de booy ñàkk gaay dem moonte ni Moussa am na tey koo xam ne amatul te ñi mu yoroon ñu ngi toog yoratul fonction ya mu yoroon te ñi mu àndaloon ñu ngi toog xam nga lu tax parce que jikko la leen téewule woon alal du alal la leen iree woon mais jikkoom la leen iree ku iree nit sa jikko maanaam yëgal dootul dem parce que yow sa jikko yaa ngi moom waaye ku iree nit alal soo amatul alal day dem de moo du loolu nag ba ci sunu jabar yi maanaam loolu na yegg si waat ba na wàcc ba ci jabar yi gis nga jigéen ku ko góndee xaalis nii Moussa Modou ku góndee jigéen xaalis nii boo amatul xaalis day dem non dañu waxante dëgg rek xaalis amatu fi day dem mais koo xam ne jikko nga ko góndee ba mu ñëw topp la ndax jikko yu rafet yu mu yëg ci yow ah Moussa kooku dootul dem boo ñàkkee xaalis sax dem ndax parce que ab xam na si jikko yu rafet moo ko fi andi moo tax nañu del si waat ci waxi Moustapha yi sallallahu alayhi wa sallam mooy li may wax rek chaque jour su may tëj wax ko iza aradtum salamata al ardi fattabi'u muhammadan mbokk yi suñu bëggee àdduna bu ñu bëggee jàmm am dañuy topp yonent bi ci ay conseil am topp ñàngaleem topp ay waxam ñun ñëpp ñu am rythme bu baax nee na nit ñi kenn du doone seen sang ci alal nit ñi da ngay belli kanam yor jikko ju rafet ci ngay doone sang ci ñoom pour nga doon sangu nit ñi faaw nga yor jikko ju rafet mbokk yi kër Serigne Touba Xaadim Rasuul ña fay dem ba léegi ña ngi fay dem ma ne ba léegi ña ngi fay dem depuis kañ lañ fi commencé dem ah kër Seexul Xaaji Malik dama ne depuis quand lañ fa commencé dem ba léegi ni ña ngi fay dem am na parti boo xam ni 16e kenn ñëwatu fa wax naa dëgg maanaam am na parti boo am 16e kenn ñëwatu fa kenn jaabanteetu fa parce que dañoo wàcc mbokk yi nit ñi alal du leen téye nit ñi jikkoo leen di téye jikko ju Cheikh Hadji Abdoul Aziz Sy Dabakh amoon billahi moo téye njabootu moo téye
taalibe yi ngeen seen ñuy joy ci kër Alaaji Abdu ba nii moo tax bu ñu demee fekk fa sëñ Babacar Sy Mansour moo tax bu ñu demee fekk fa sëriñ Maodo Sy jikko yooyu lañ fekk ci ñoom jikko yi nga xam moom la sëriñ Saaliwu Mbàkke amee woon ba tax nit ñi di fa joy si jikko yooyu la placé ci njabootam ga ba soo demee fekk ko ci njabootu sëriñ Saaliw ba yow boo mi daan dem ci jamonoy sëñ Saaliw ba woo ba tey yaa ngi dem sëñ Saaliw newatu fa Alaaji Abdu newatu fi dañu wax dëgg mais jikko ku mu iri ba nga ñëw dootoo dem mais ku xaalis iri ba nga ñëw billaay booy am xaalis di dem mbaa boo waaji ñàkkee nga dem yow soo amee yow mi mu iri da ngay dem mbaa bu waaji ñàkkee da ngay dem kon lan mooy tii nit jikko ju rafet mbokk yi wa mal mar'u illa haysu yaj'alu nafsuhu wa fi salihil a'mali nafsaka ij'ali jikko ju rafet nag moo du ko bëgg rek yaa koy essayé mooy nit ku ne ci li mu ne moo ca bàyyi boppam nitu yàlla bi loolu la waaye def ne ku ne fa nga ne yaa fa bàyyi sa bopp ki ne ci jikko ju ñaaw moo fa bàyyi boppam ki ne ci jikko ju rafet it moo fa téye boppam mu ne maa ngi lay ñaan fexeel ba tàmmal sa bopp jikko ju rafet mbokk yi noonu iblis baa ngi noonu muy mu'minun xasanul xuluqi ala naasi jullit bu rafet jikko lool noonu iblis la mbokki waxtu ma dab mais maa ngi ci mu'minun xasanul xuluqi ala naasi damay teg baaraam jox leen rendez-vous suba ñu waxtaanewaat borom jikko ju rafet mooy kan yal na defal ñu dégg ak topp bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam gërëm naa ñëpp sant ñëpp iza aradtum salamatal ardi fattabi'u muhammadan wa arihu haytal umami mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له